xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Abdoulaye Diouf Sarr nekkoon maire bu Yoff waaye moom mi tamit nekkoon ministre des sports moom mi day daan na yëkkati ay kàddu jëmale ko ci gouvernement bu bees bi moom Diouf Sarr day li mu wax régime bu bees bi nag moo di daal jamonoy wax moom weesu nañ ko waaye jamonoy liggéey ci lañ daal di toll waaye nag jël ay dogal yu am solo muy wax nag daal ci marché financier bi daan nag jamono jii marché financier bi nag xamul système xamul anti système nee na nag daal loolu yi moom faalewul ay discours ak ay slogan ak sax ay posture waaye benn mbir rek lay laaj muy la rationalité économique mu wax nag ci rationalité boobee dafa am ab vérité maanaam dëgg daal boo xam ne dëgg bu simple la mu ne gouvernement bi nag daal bu dee mënuñu réussir daal di stabiliser li nga xam ne nag moo di suñu notation souverain wala sax convaincre FMI ak Sénégal ngir nag ñoo di am ci ab marché boo xam ne ab issue inévitable lay doon moom mi daal kon xam le na ni bu dee mënuñoo convaincre FMI waaye tamit mënuñoo fexe ba stabiliser kon li nga xam ni moo di suñu notation mu ne loolu kon jërul wax ji di bari neen nag daal marché yi nga xam ne nag ay marché d'autant-il sanction quand les institutions s'interrogent et resserrant les conditions et quand un pays laisse la situation se dégrade il finit toujours par restructurer mais sous la contrainte ba tey nag daal muy wax ni àgguñ nag foofu waaye nag nee na ñi ngi koy jege mu ni bu fekkee dara saasewul day nee na nag loolu yi duñ mën a préserver li nga xam ne moo di souveraineté financière bi nga xam ne daan nañ koy am waaye restructurer sous pression c'est négocier les mains liées daan ni nag kon jamonoy wax moom weesu nañ ko ci jamonoy liggéey lañu toll moom mii di Abdoulaye Diouf Sarr loolu laa di xamle kon ci ay kàddu jërë ngeen jëf.